bunduk ñom mo dañu fay waaw dañu jandi ma doon mo nek ni ma ne fe waaw kay jandi ma doon ci non bat karam mo nek nari dox mo mu ngi doon doxon ci sax ay petit pour suñu ndaw pour xaralam mo ri da ta ñu ni jalla ji dafa tank bi Voilà, nous voilà de retour à la maison. À la tour, yo. En attendant, Mori a préparé les médicaments. On va le boire d'abord. Et le mixer avec. Le coup de mule. Nope, nope. Jele jaas jibara C'est le deuxième jour de traitement. Bada dia d'acteur. Nous venons tous deux tout juste arrivés. En ce moment, nous sommes chez Mori. Et voici le gars qui avait été mouru par le père. Il ne pouvait pas marcher pour monter dans la voiture aujourd'hui. En venant même, nous l'avons aperçu en train de circuler devant la porte de la maison. Ala yi babi yi mato ko fi sewi yi mato ko fi sa moko jot non batou so ben bu sewi dang ko ko jox bako sotto bin mu je entay bin indi tay anam sa mam jollo galan bu saw amna ben galan bu saw so ko xawu dudu wa dama indi mo sa mam jollo dama mu tokko dama mu jox lako dama sa way na ko moko bako sotto après ko ci nek dag tak ko ci nit Thank you.
buñ ko baté tank bi da tiwone da melni bison waaw waaw buñ ko soga def non waaw bala Jauh jauh tau deh sini. Mana lambat? Dua. Ebar jual ya. Tunggu ya. Tay, tay. Oh oh oh, mana? Tay bom bom. Ah main deh. Tay. No. Apa dia kup tak? Apa dia kalau lagi sungkup? Bisa ibu wajib, bisa ya? Bisa ibu wajib. Bisa. Dah mana kau? Kau tadi, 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 tadi. Dah mana? Masih bilang masih lagi bila kau nolak kau rela bilang asyik main tapi yang tak kuyang tiang rumah. Ang mulim ay mata kanya ay mata kanya mo do yalo kumbe That is the weed treatment. Le traitement d'une morsure de serpent. C'est ça. Il faut faire recours dans la forêt, aller trouver les médicaments et les mixer avec les sourates. Oui, comment dirais-je? Et ensuite on enveloppe sur les pieds le tout, on laisse deux jours et le troisième jour il revient, on l'enlève, on y met une autre couche jusqu'à trois reprises. Inch'Allah. Le gars va se relever.
faire ses courses. Museu kawas amo pilih kawas coba ada mau kawas ke luar Bismillahirrahmanirrahim.
Jipo, jangan sedih aku kenal. Bismillahirrahmanirrahim. Jibril antamare, jangan rerawin antamare. Cot bidang koisa. Boko so yar cot mom ñett fan. Nga deg ko ñett dag. Nga xafé dem ci uli lu wala ko. Bu lu ko wulé nga tak ko sendig. Waaw nga fonko deg ñett fan nga koy soto. Boko solo ñett fan nga dag ko ñett parti. Boko degé ñett parti nga tak ko sendig. Uli bi nga dem wala ko nga tak. Jaje. Bay fa. Mori. Bari ko jam. Mori ke sama rak la. Ah. Ndaysan. Ah. Wa ndro ngeen. Ki wota fay vendeur. Ma deg la bok. Waaw mom kay. Ma cheikh la sa baaj baajal la ngana ci mom bi sama rak la ndaysan baajal di param ko jom wa lol amna ñu ne deggo ma ni seen bamba liñu defal ñu rek la ko ma defal ndax li man ñima na ci jël risque bu ne nga bu amon tay ji ni da ko mat rek ngeen woñu wala mat ko rek ngeen ñew ci ñun kon nang ko waxe kon tay ji amana du ag fi mu ag tay ma xol fam ko mat la nak wa mais dama ni xam nga mat nako mu am 3 jours wa ñu jaan wa ñu jaan bu jël kon ni mo do tudé déclarer rek bu maté bu ñu wé rek mo fumu ne ne ñun bu noowé sax dañ mo déplacé wu ngay déplacé wu dal di ñew mais bu yagge rek mu miti fajj miti mais bu dé dala mat tay ngay diko tay bu ko batay bu démé ñett fan mu dañ mais bu amé ñett fan bo ñewé juroom ñett fan la koy fajj mo ñett fan yi ma la wax ne damay dem ci alu fi dem jëli garab bu ñewé kon ni mu dugg ci alu bu garab bi kon ni ñew mais bu doon day ji dalay mat rek nga ñew tay ñu xamé ko non kon ñu xamé mo am ñett fan do am ñen fan day ns tang tang bu ko batay tay bo démé ya ko jun sama xéetum liggéey sa liggéey té bi ci la bajjan ni rawandi ak ciox wa li boko mon sékay bi xam nga ko da ngay mocc tous rek ni ko jugal dem mocc nga ne ko wër nga wërul de da buñu la ci baye bañ bi mo nan mbax bu maté lam ci yab bi mo wara tank bi di gogalé di neub di dem ci yab ba bu dé médecin bi la day xoli dag bu xoli wu dag du bax ndax day yé bu maté jam bi day yé jëm kaw day neubal tamit di jëm ci kaw wa ñu neub ko xam fa té sëñ tuba bari wax sama mom ni la yalla ci am dag ci sëñ tuba bari sëñ tuba bu mu jug dem liggéey ni faté yépp nek lénen lénen cheikh mohamed bamba ñett bañ la ñett bañ wërse dé buñ fa su papa da na ko ko xam dina ni tank bi da ko dañ déssé ni sax di daal mu ngi dem espagne di ñew mu ngi dëkk fi ma sa pass ma ki ma sa rafal ma lan tim ak sama papa papa diko mo man ko papa ki lu mu xassawé papa xol li tank bi lu mu xassawé mu na ma lay rahina la ay wa mo lu xati lol way tim ko ni def ba ki ma sa rafal bu mouré tank bi kër gi ñeppay ubalé sa papa ko fajj mu ngi dem europe di ñew bo lu ci kenn waxatu ko faal mais réti ba jëfé mo do ñu la ñett sét lam bu ko nexe maté boursé bi bu ko nexe maté dé bi bu ko nexe maté gudu fam ñett sét la mais nak sét tuba ci imbe rek ko ñu lu fi mu faal day tané ci doori seigne bamba seigne yalla na yalla may nak amin bakku borom bu baax amin xamna ginaaw su ba ngay ñëwaat wala ginaaw su bu ndegété amana sé ko dindi sa bop wo mo paré wala nga ñëw ni mako gisé ni ya do ko sa bop amana ya ko dindi dem liggéey ci carte ko tédé tak mé na resta bu baax di sa bi lepp wacc na waaw taw fi Ale jaj.